يحبني ومن يراني في جنات الخلد بلا بهتان إنسانني قلي فتتجاني موهبة من ما دلادناني الله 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 يا الله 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 يا الله. waaleykum salaam wa rahmatullah wa barakaatuhu. maa ngi leen di ndokkeel ci laaj bi gannaaw bu ma déggee seen waxtaan bi ngeen ma indil muy kuy oote ne moom mooy leeral waxi Cheikh Ibrahim yi waxuma la sax leeral waaye daf ko lëndëmal ba mu ëpp te nag dëgg-dëgg ku lëndëm lu lëndëm rek moo mën a génnee ci moom. waxi bàyyi neexute firi parce que il faut que nga dégg xam zaahir waaye tamit nga am fatu ci yàlla am maarifu bu wér comme ni mu ko waxee wal yawma matlabi lahum ulumu zahiratan tasaabu afuhum fa in amiyal aqwaamu yawman wa amraqu fa li qaa'idun min man nuuruhu wastal mamsha yu ayiduni fi kulli mashhadi dahshatin abul qaasimil mifdaalu min ajli ma rasha. waa ji dafa wax ne fa in amiya bu gumboo al aqwaamu gaay yi mu ne ñan ak ñan ñooy gaay yi mu ne mooy yenentu ak Cheikh Tidiane mu ne bàyyi dafa wax ne yenentu ak Cheikh Tidiane buñ gumboo yow man bés wa amraqu ñu jéng wali siraatul mustaqim bi maanaa ñu wàcc yoon wi fa li qaa'idun min man nuuruhu wasal mamsa man am naa koo xam ne moo may omat koo xam ne leeram moo nekk ci digg yoon wi kon su ko defee mu wane ne aqwaam yooyu mooy yonent ak Cheikh Tidiane léegi nag kii omat Baay Ñas nga xam ne leeram moo nekk ci diggu yoon wi moom moomu di wax dëgg fee la firin bi firi bu ñaaw la waaye danga ci gis ne kii wax lu lënt ci moom bari na lool ndax al aqwaamu kooku jamu la wal jamu ma dalla ala thalathatin wa akthara jamu moom ñett rek jëm kaw kon baat boobu la njëkk a yàqal aqwaamu. beneen bi tamit yenentu ak Cheikhu Tiyaan duñ gumba dafa jomm ci seen àq. beneen bi tamit su fekkoon ne fàttaliku na bayti bële di daani majtamaali xayri ñaara ngi ni dajewuñ ci ku man muy yenentu ak Cheikhu Tiyaan nga xam ne yenentu ak Cheikhu Tiyaan ñoo dajee muy bàyyi kon yenentu ak Cheikhu Tiyaan mënuñoo wàcc raay bi mënuñoo wàcc yoon wi bàyyi nekk ci digg yoon bi su fekkee ñoom ñaar ñooy dajee muy bàyyi marati bihil bahrayni comme ni ko bàyyi waxee nga xam ne moo dajale ñaari géej yi kon jéng génn wàcc yoon wàcc siraatul mustaqim yaakaar naa siraatul mustaqim bu nekkul jëm yenentu bi nekkul jëmi Cheikh Tidiane ñoom ñaar ñoom xaw ma kuy wàcc siraatul mustaqim waaye du ñoom ñaar kon nga xam ne kii firi dafa desee maîtriser xam-xam bii nga xam ne waxam bëri na ci lool. loolu yëpp na li ko andil mooy ñàkk am ñàkk tegu ci yoon rek ci wàllu xam-xamu yàlla moo tax kon su ko defee dafa xamut ne lisaan bi bàyyi di waxee daf ko xamut waaye dafa xamut tamit ne bàyyi dafay woyaale fi xadis waaye nag jaam bi bu fekkee dafay oote xam te xamut te xam-xamam matut toujours bu waxee rek dafay gàtt. yonent bi wax na ci hadis boo xam ne hadis la yàlla inna allaha xalaqal xalqa fi zulmatin summa rasha alayhi min nuurihi faman asaabahu min zalika nuuri huwal mu'min wallazi lam yusibu nuur wal kaafir. yàlla bind na mbindeefi ci lëndëm muy benn yonent bi yàlla ci leer la ko bind Cheikh Tidiane yàlla ci leer la ko bind mu wis mbindeef yi nga xam ne daf leen bind ci lëndëm mu wis leen leeram nga
képp ku leer gi dal ci yow da nga gëm yàlla da nga nekk mu'min, képp ku leer gi dalu ci yow yéeféer ngay nekk. kon Baay dafay waxee d'abord ci lisaanu majaas, mooy bu yéeféer yi gumbaa ba gisuñu yonent yàlla Muhammad moom de ba jàdd yoon wàcc yoon bi weddi diine ji nga xam ne mooy diine ji gën a sell, moom gumbawut pour gëm yonent yàlla Muhammad. lu ko waral mooy bi yàlla wisee leer ga daf koo dal. abul qaasimin mifdaalu min ajli ma rasha, kooku ci aqi Seydina Muhammad la. naka noonu ku ne xam ne Seydi Ahmad Tijaani dañ ko war a gëm ci maqaamam, waaye nag am nañu ko weddi, kon wisuñ ci ñoom leer ak gu leen mën a may ñu gëm Seexu Tijaan, waaye moom wis nañ ci moom leer ba mu gëm yenentu gëm Seexu Tijaan. am nañu gëm Seexu Tijaan weddi Mawlana Cheikh Ibrahim, kon wisuñ ci ñoom leer ak Cheikh Ibrahim moo tax ñu weddi Mawlana Cheikh Ibrahim, waaye nag moom wis nañ ci moom leer ak mu gëm Mawlana Cheikh Ibrahim. kon dafa waxee ci làmmiñu insaan boo xam ne du insaanu kaamil, ci lisaan boobu la waxee. beneen bi tamit ñu ñëw ci beneen lisaan muy lisaanu insaanu kaamil. tey jullit mën naa weddi Seexu Tijaan, waaye yonentu moom du weddi Seexu Tijaan, ndax ci biir Seexu Tijaan dafay génnee ci biiram. kon su boobaa mbóot mi mu yenu mu xam jëmm ja koy yenuwaat, leer ak mbóot moomu day taxaw ci kanamam ba mu xam ban mësër mooy nekk mësëram ëllëg, su ko defee du ko réere. waaye ñim ànd ak di ay saabaam ay àndandoor mën naa am ñoo xam ne duñ gindeeku ci maqaam mi ci kanam. moo tax tey Baay maqaam mi mu juñ ci kanamam ni mu koy leeree ak ni mu koy junjee ci dundam, ñu bëri ci ñi ànd ak moom dañ ciy gëlam, ñu néew ñoo ci gindeeku. kon su ko defee suñ ci gëlamee nag gindeeku ñàkk see gindeeku dañuy wax ne Baay kenn du ko doon, Baay kenn du ko xam, mbir mi jeex na. loolu wa am raxu loolu jàdd yoon la. loolu nag jàdd yoon ak gumba ci maqaam mi ci kanam du maqaamay insaanu kaamil, déedéet, waaye maqaamam nit ku matul lay dal, ndax sa mbumam palmaan gi nga wàccee moo gën a mën say doom, waaye laxoon ñaxoon ña koy xam. kon su ko defee xutbu bu taxawee ci kanam ñi ko dëggaloon ësal rek ñoo koy dëggalaat fii. kon hadis boobu la Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu di wéy, waa ji nag bëgg a def yonentu Cheikh Tijaan ñuy ay gumba, te xamul ne baat bi Baay utilisé muy gumba jomm na ci yonentu ak Cheikh Tijaan. waaye tamit dégg naa sax mu koy lay benn bés ne yonentu bu tëjee nubuwa dégg nga gumba na ci xoolatu nubuwa, dégg nga wilaaya mooy tijjeeku, déedéet ba tey foofu tamit du lay, ndax nubuwa gi mu tëj nga xam ne mooy shariatu ba dina tukki fu mu feeñ ci feeñ waaye bu mu mën a feeñ da koy xool, ndax nubuwatu du rek lu lañ ko xibaar mu wàcce ko muy shariatu, te du dañ di jàkkaarloo moom ci kanamam muy tajaliyaat boo xam ne passé na. kon su ko defee tarixatu ñëw it ba dina tukki yonent bi daf koy xool, daf koy taxawee te daf koy yeesalal nit ñi. kon loolu lu muy layee la rek gannaaw bi mu xamee ne li muy firi des na ko maîtriser. kon su ko defee xutbu mag maqaam mi ci kanam, dégg nga mësër bi taxaw ci kanam, dégg nga ak mbóot mi nga xamee ne moo koy omat, nga xam ne mooy mbóotab yàlla bi, leeram mooy nekk ci kanamam di ko niital yoon bi. moo tax mu jël misaal yoon, ñuy dox ci yoon, am ñoo xam ne yoon wi dafa lëndam, am ñoo xam ne amuñ ku leen niital, ak ñoo xam ne dañoo am ku leen niital, ndax kii wis nañ ci moom leer ba mu mën a gis li ci kanamam ba mën koo gëm, waaye kii wisuñ ci moom leer ba bu dëgg taxawee ci kanamam du ko gis. yonentu boobu nag sallallahu alayhi wasallam yu ayu duni. kon muy waxee ci làmmiñu nit koo xam ne majaas la, dégg nga gannaaw bi ma la xamee ne xutbu moom dégg nga toujours mooy juñu maqaam yi ne ci kanamam, yonentu mooy juñu maqaam yi ne ci kanam Cheikh Tijaan Cheikh Ibrahim. kon ñi ànd ak moom mën nañ cee gëlam mais moom du ci gëlam. waaye ci aqi nit ki yu ayu duni, yonentu bi sallallahu alayhi wasallam yu ayu duni dana ma dëgëral fii kulli mashadin dahshatin ci bépp mashad boo xam ne gëlëmeekaay la. kon loolu da ngay ñëw ci li la Baay wax ne wa in daysal aqtaabu, nga xam ne mashad yi gaa yi di gëlëm yëpp moo leen ci gindi. yonentu boobu mooy kan? mooy yonentu bi nga xamee ne moom la Ibrahima ji woy ne jirim yonentu bi taxaw ci kanam Baay, nga xam ne mashad yi gaa yi di gëlëm yëpp moo leen ci gindi. yonentu boobu mooy kan? mooy yonentu bi nga xamee ne moom la Ibrahima ji woy ne jirim bu mag bi mbóot moomu ànd ak ba wàcc néeg Baay jës waa na mboolem say doom. ban mbóot la àndal?
léegi nag bu ñëwee mooy jaswaat mboolem doomi Cheikh Ibrahim kon yu ayiduni fi kulli mashadin daxsatin abul qasimil mifdaalu min ajli ma rasha kooku nag mu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ومن يراني في جنات الخلد بلا بهتان إنسانني قلي فتتجاني موهبة من أحمد العدنان الله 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 يا الله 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 يا الله